commencé lox atia fan la teggu barça ñoy def lolu na ngeen ma bal ñun nit ñu ñuul ñi ñoy def lolu du ñepp nak suñu borom xam xam yoyu yalla daf ñuko jox ngir ñu dimbalé ngir ñu facc waye ñun dañ ko jël diko loré tay da nga gis tubab bi bu démé université jang lan lay xalaata défar avion lan lay xalaata défar auto lan lay xalaata défar satellite lan lay xalaata défar téléphone lan lay xalaata défar caméra lan lay xalaata défar ay tali ay yoyu doxal économie rew waye ñun buñu jangé xam xam lan lañuy xalaat nuñu loré nit yalla deug rek la bëgg waxuma ngir garal waxuma ngir tuumal waxuma ngir nangam waye ñun rawati na ñun dongo dara luñu jeng luñu ñëk jang luy loré lañuy ñëk jang numay def ba duma waji buñ joté numay def ba kopp otom numay def ba mu accidenté numay def ba lor ko numay def ba gasrenam numay def ba du réussir tay kër yaangi tass ndax lan njaper sama dom bay la jango xamo mu jang mu xam bugo mu raw la mu jaral la nga dugg fune di gasren di dag xop mbokk nañ delo ci xeli ci yalla njabar dafa haram kep ku koy liggey bo tuubul delu ci yalla bes di nga ñew nga wo say dom yeb ne len ray len ma bu ngeen ma rayul ma de amna ño xamne yalla leni tek natou gogou dañuy dem du sukurat ay wër bu ñu faatu dañuy dem bay wo seeni dom ne len xana juruma len jël len paka ngeen rendi ma de ñu ngi lay ray adina te deewago alakhirah kon mbokk yi yonent bi dañ ko njabaron lumay dal di jël lolu def ci ay pass motax pass dafa haram ci diine moy pass yi ñom idrissa paul di def dafa haram moy jël wax fas wël wax fas jël wax fas dafa haram ci diine bu fekke ne wëñ rek nga jël bolé ko dara newu ci dang ci amna pass yo xamne nak oustaz ma ngi jéggalu dé police samay mbokk lañ samay mbokk lañ waaw samay mbokk lañ budé pass la pass bo xamné da nga jël ay wëñ rek bolé ko amul wax yu metti wax yu saga dool dara néwu ci ndax amna fas yo xamné ay ñaan la amna fas yo xamné ay mbir la amna fas yo xamantene du wax ju bon du wax ju dis lolu diine aramaluko li bon kay moy wax wax yu bon saga khaste ci ay mbir jox ko doom adama lolu man na lore kon yonente bi lubeeri non la ko defon jël passi fas ko ba yonente bi ne ngod yamu ci mu dal di jël fas bobu dal di jël ben euk tak ko ci duggal ko ci bir ten wallahi bim ko defé rek yonente yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yek ci yaramam lu ci bokul commencé lox commencé metti commencé jafé commencé melni ko andul ak sagum ñu gessuko ñu gis né yonent bi dañ ko def ay fas yonent bi wo sayyidina ali mu dem ci biiru rauna mu fekk fa lo xamné bimu ko ekété li fa génn ci dérèt ken xamu nu mu toll yonent bi né ko jangal falaqiq nas nga uf ko ci boko defé fas bu nek dina dag non la ko ali defé bo yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam delu wat ci sago motam bokki ñaari sar la yu ndaw ci gis gis waye ñaari sar yu am barké ci walu njabar kep ko xamné bëgg nga muccu ci njabar de ko jang de ko bind diko sango wala diko jëfëndiko kep ko ci gor gorlu yalla dina la ci mussal amul lim bind ko diko sango ndax bo nekké ci kanam li lay wër day bari ku ñëmawu la wax nak dimbalé len ma dafa wara gor gorlu ci bopam bala dimbal di wessu motax ngeen bind ko sa su nek diko bind diko jëfëndiko lol diko jang amna nuñ koy bindé way bobu na xaaliss la ci laaj bobu mom xaaliss la ci laaj waxuma khalis de khalis bu tuti la khalis wa khalis bobu wallahi boko binde
ci xar lañ koy def moy li nek ñaari bul yoy di nek ci ron awra xar dang koy bind jël xar rendiko jël lolu dugal ko ci safara gi nga togg ko doko togg ci cin nak ci faxa nga koy togg faxa xam nga ko moy wala moy ndal yoy ci mom nga koy togg ko ba mu ñor lu jafé lek la nak waye nga fexé lek ci même budé touti mu jaar sa bir nga jëfëndiko ko li dess nga soti ci ndox buñ la tégalé lek gu am poson sax lek gi dina la néna dama posoné wallahi lazim lool na ci baye xel waxuma def ci naka sudul nonu sax dé waye même poson buñ ko défé ci lek jox la bala nga ci duggal sa loxo di nga dégg lu la wax né la li dañ ko posoné ci xar lañ koy liggé ma bamtu wat ko falakh ak nasi dang koy bind jurom ñaar wala limbu tol rek boko bindé ci limbu tol nga raxas ko def ko safara nga ut xar nandal ko ci safara bi touti nga ray ko boko rayé ba fess ko ñaari bul yoy nek ci ron awram wakagn lolu ngay jël duggal ci safara nga soti ko ci faxa nga togg ko ba mu ñor nga fexé lek ci touti lek ci bul bobu lek ci sauce bi deng do ci def len lu koy safal nak non nga koy togué nga lek boko lekke ba paré nga jëlat ndox doli ci lolu nga jëfëndiko luñ la munti tagal ci adina budé poson la budé liggéey la budé nangam la dina la wax né amna luñu def ci man lu bokul ak man na ngeen ci baye xel yalna yalla fa ya rabbi yalna yalla dimbalé yalna yalla sam yalna yalla ar desaluma ci dara code bi yeb la jox amu dedet man duma ko dé tim wallahi lepp luma len jox yene la len koy joxé ba paré barké la len koy joxé té duma joxé len loy dem laal nga nan gisuma dedet duna dama wolu suma bop daño toll ci jamono go xamne dafa xat nit ñi amatuñ jot di door tay door suba gannaaw suba chuk kuy nelaw yaangi wirdu ku nelawul yaangi wirdu dedet baxna way yoyu tamit amna solo yo xamne do ci sonu te ñeeriñ bu bari na waaw lepp luma leen munti jox bu ngeen ko déggé ci audio jël leen bu ngeen ko déggé ci vidéo jël leen bu ngeen ko gissé ci internet jël leen bu ngeen ko défé di ngeen ko ci giss yalla yalla barkel amna yenn yo xamne nit ki waratu ko lacc ay listikhar ay nangam dem ci serigne listikharal ma nangam dedet yoy jaratuko moy kam min fi atin bi ma leen joxone moy listikhar bi gëna gaaw dama dem dedet France mois de mars bi ma wacc avion bi duggu ci passerelle bi pour dem ci police ak douane mam ben way ma dajal ci passerelle bi rek mu ne ma kam min fi'atin khalil ma ne ko jaajeuf ma demat ba ci kanam am kenen ko ma ne kam min fi'atin khalilatin ma ne ko kon exina fi mu ne ma fi la wulé ñaay ma ne ko ba nak wa mu ne ma nak buma sañon nga may ma tuddé la cheikh kam min fi'atin mané ko nak dédé lolou bu ko def suma papa cheikh la ma tuddé kon mbokk yi lolou na ngeen ci baye xel yalla ci yalla def barké kon qulaza bil falaq mi ngi nonalé bismillahir rahmanir rahim qul jotalil qul waxal qul nel a'uzu ma ngi muslu bi rabbil falaq ci yalla mi borom falaq falaq moy lan bu asaman si xiné ba mu nara taw ngelaw bobu di ñew di dox ci digënté niiri ak taw bi mu koy ségg nga xamné ndox mi du wacc comme ni mu warona waccé ndox taw bu waccé comme ni mu wara waccé ay yuur lay doon comme ni glace di mel neige di waccé ay donju ay jomboraay non la way yalla indi falaq mu melni tamé mu koy ségg ba li souf ci atane mu wacce ko li dess mu dem tour ko geej lolou moy fal yalla mi seg li gën ci doom adamay
yalla mi tekkali nga jël gerté wala dugub nga gas bam xoot lata nawet di jot nga ne ci yalla borom bi indi taw tawal ko buy tocc lolou moy falax yalla katan ak doole yaangi sa keur yaangi setan tele yaangi deglu radio yaangi agn yaangi sa jotay bobu falax mi ngi sa bir tol di tacc di xotti sa gerte muy sax teyego koku moy falax yalla yalla xamal ñu bopam ya rabbi faliqul habbi wan nawa yalla moy ki saxal moy ki felli moy ki feñal te yow dooma adam bi yego ñu ngi muslu ci borom falax min sharri ma khalaq ci lorange mbollem lu mu bind ñu ngi muslu di moytu ci lorange mbollem lo xamne bind nak mo xam nit mo xam jinne mo xam kondorom amna nit ño xamne ñepp loru lañ bëgg bu kenn am jamm yo yalla nak ñu musal ci lorange doom adama yoyu amna nit ño xamne ñepp dé ñepp torox ñepp loru li lañ bëgg yo yalla nak ñu mussal ci loru do waram gogol moy do waram bi nga xamne demul te du bay kenn dem xamul du bay ñi xam wax deful du bay ñu mën ñu def yo yalla ñu ngi lay ñaan nga mussal ñu ci jëm yoyele lan mo ci top wa min shari ghasiqin iza waqab yo yalla nak ñu mussal ci aju kuku ga bu deme ba ne dang guddi ak lendemayam likoy lendeman batin bi ci ne bu ne won dang ci biti dooma adama yeb faatu yo yalla nak ñu mussal ci lolale wa min shari nafasati yo yalla nak ñu mussal ko ku ne ci dekk ba di jigen lank na du sey lu ay moromam am mu ne dina ko am kamuy seti nga xamne fas la yore wala xereem la yore nga musalun ci fasam ak ay xereem yo yalla nak ñu musal ci aji xereem ci borom pass ci jigen gog nga xamne dafa bari pexé ci jigen gog nga xamne yeneem yeb moy danel ponkal yeneem yeb moy lor ponkal mbokk yi jigen ñett yi la nitu yalla di borom cieur jigen rek la ragal waw bu jigen ne oh mu ne ko yarhamkallah waw mota ñi togn sama mbokk yi naan dañoo bëgg seeni soxna dedet du dara nitu yalla dafa am kersa dafa am jom bugul ku wuñi kersam bugul ku wuñi suturam bugul ku wuñi ay mbotam ko xamne bu ngeen joté man na taxaw tacchu ñew leen duma nopi lamene du lek moromam do ñoragul han do suma nawle suma nangam ñepp deg koku nitu yalla da koy moytu li motax ñu naan serigne dafa ragal jigen du ragalu leneen waye moytu mu uy mu uñiko